auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu delsi si daaree jaalibatul maraaxib tuuba Luga ci liggéeyub sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim tey nag ñu am yéenay def téere bi mu tudde meññatum maxaaliqun niiraan sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim moo ciy gàttal ci wolof téere bi ngir bëgg jullit yépp jëriñu ci rawante naag muridi yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bismillah fi la tàmbale bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman maxaaliqu niiraan wa mafatihul jinaan sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu sante yàlla ba noppi julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam daa mel ne lu nëbbu lool ci nit ñi ngir réer gu bari gi naka noonu doxiinu saxaaba ya ridwanullahi alayhim naka noonu njubug sëriñ si fi nekkoon kon ku bëgg àgg ci yàlla sunu borom da ngay jàpp bu dër ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ànd ak ku jub mu lay wommat ci xam ak jëfe di la bàyyi loolu lépp loo war a bàyyi képp ku beru ak boppam te àggul ci yàlla sunu borom te kenn yëru ko day alku ndax seytaane ak bakkan ak bànneex ñoo koy wommat képp kuy wuuteeg ak dëgg du am lam bëgg lii mooy ak dëgg da ngay jiital wéetal yàlla sunu borom teg ca fiqhu teg ca tasawuf aw nag ci yoonu ñiy roy sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam gaaw leen jàng te yàlla sunu borom dong tax bala ngeen a nekk di jiite ñenn wala ngeen di wéet ak seen bopp ndax pas-pas bi bokkut ak pas-pas ba baax boo koy fas day nekk ak lëndëm ci sa xol ba doo gisati leeruk sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ku leen di tere am njàng da leen di réeral ndax jamono ji ku ciy tere nit am njàng mi ngi koy woo ci bidaa ndax jëpp jëf ju àndul ak xam faaw mu am ab yàqu-yàqu xam-xam ak jëfe lépp li yiw ci àdduna ak àllaaxira ñoo koy indi waaye xam-xam moo gën a tedd jëfe ni mu ñëwee ci xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ndax képp kuy jëf ci lu dul xam-xam jëfam day mel ne pënd ku am xam-xam itam te du ko jëfe mi ngi mel ne mbaam mu yenu ay téere dee leen jàng ngir yàlla kese bañ a ëpplante wala di puukarante bu leen jàng mukk ngir nit ñi di ñëw ci yéen wala di am dara ci njàng mi kuy jàng ngir yooyu mi ngi màbbu diineem mel na ne ku jaay ëllëg jënde ko tey te njaayam ma lamb na naka noonu ku koy jàngal te mu wóor ko ne kiy jàngul ngir yàlla jëpp lor jukkee am dana ko am mi ngi mel ne kiy jaay jaasi kuy jaay jaasi ku ciy def lu yàlla bëggul bu ngeen di jàng ni ngeen yéene ñeent génn ci ak réer ak jariñ ci nit ñi ak dundal xam-xam ak jëfe ko am na sëriñ bu ñuy wax Zarruq nee na kuy wut xam-xam ngir puukaranteeg boroom xam-xam yi wala muy waranteeg ñi xamul lu bari wala mu ciy wut daraja sawara la jëm bu ko tuubul bokk na ci teggiini kiy jàng muy daw lor benn jullit tey farlu ci farata yi ak naafila yu feddaliku yi wër te yeexe wenn waxtu amul ngànt te tabe ci xam-xam bi képp ku nay ci ab xam-xamam bala moo faatu danañ ko nattu bokk na ci teggiini kiy jàng mu fonk xam-xam bi du teg ab téere mukk ci suuf wala aw këyit wala alliwa saa su doxee aajo ba noppi bëgg a laal ab téere day jàpp ba set wala mu raxas ñaari loxoom doog a laal téere ba ànd ak warmaal ko lool bokk na ci teggiini kiy jàng muy warmaal ki koy jàngal di ko liggéeyal ndax nee nañu njariñul kiy jàng mi ngi ci màggal sëriñ si am na juróom benn sart yoo xam ne képp kuy jàng war na koo boole ba mën a doon ku jub ba ca njëkk moo di mën a muñ ab xiif bu diggi doomu ba mel ne gaynde ñaareel ba mooy yàggal sab jataay fa ngay jàng ba mel ne tan ñetteel ba mooy xër ci xam-xam bi ba mel ne xaj ni muy xëre ca la mu bëgg ñeenteel ba moo di lawet ba mel ne muus juróomeel ba mooy muñ jigéen ñi ba mel ne mbaam xuux juróom benneel ba mooy muñ toroxte ba mel ne mbaam sart yi coona akuk farlu moo koy maye dee leen jihaad ak seeni bakkan
ndax ngeen tàbbi àjjana ëllëg ku dul def loolu doo am njariñ ku sax ci loolu bu demee bay dugg ci bàmmeelam dana am ak texe. jihaad ak bakkan nag maa ngi waat ci sama dund ne mooy jihaad ji gën a mag ni ko mu ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. bu ngeen jëmee ci jihaad jooju nag ni ngeen di jiital ñeenti noon te ñooy bakkan, bànneex, àdduna, seytaane. ku ci ne am na kaso bu ñu koy tëj, am na ngàndaay lu muy xeex ak yow. da nga leen di tàbbal ku ci ne ci ab kasoom damm ngàndaay la mu yore. moo tax nga mucc. bakkan ci xiif la ñu koy tëj, ngàndaayam mooy regg. àdduna beru mooy kaso bi ñu koy tëj. barib jaxasoo ci lu amul njariñ mooy ngànnaayam. seytaane tudd yàlla mooy kaso bi ñu koy tëj, sàggan ci tudd yàlla mooy ngànnaayam. bànneex noppi ci lu amul njariñ moo di ab kasoom, bari ay wax ci lu amul njariñ mooy ngàndaayam. bokk na ci jihaad ngay bàyyi terey sunu borom yi tey jëfe ndigalam yi tey tuub waxtu wu ne bala laa sunu borooma mere. bokk na ci sarti tuub ginnaaw boo bàyyee mooy yàlla gala tax di tuub ngay réccu fas yéene doo defaat lu mel noonee. kenn wërta yéexi ak tuub naan damay xaar ba yàlla sunu borom gindi ma. loolu ko nar a texee di dong moo koy wax, wala ko ab xolam taq. yàlla nañu yàlla musal ci ñaar yooyu. tuub ca dëgg-dëgg mooy nga bàyyi bàkkaar ba ci ak coobarewu. tawatoo dara dalul la nga bàyyi ko ngir màggal yàlla sunu borom rekk akum mbugalam. ànd ak di réccu la wéy waxtu wu ne bokk na ci lii tax tuub ga mat nga delloo tooñaange ya. bu fekkee dangaa jëloon alali kenn nga dem delloo ko bu fa nekkul nga delloo ko ña koy dond. bu ñu fa nekkul nga saraxe ko yéene leen tiyaaba ja. bu dee lu dul alal mel ne da nga koo jëw wala nga xas ko wala nga waxal ko lu amul, kon da nga koy jéggalu. bu fa nekkul ngay baril jëf yu baax ba bu ëllëgee nga mën koo fay te doo jeexal. sunu borom am na yu bari yu mu xaraamal ngir bañ ñu tabbi sawara. bokk na ci fen ak jëw ak rambaaj ak rëy ak aaw te mooy naw say jëf yu baax, ak ngistal ak déggatal ak bañ ab jullit ak iñaan ab jullit ak iñaane ab jullit ak jàpp ne yaa gën kenn ak di yëngal say bët wala saw làmmiñ di ci jubloo ayibal kenn ak reetaan ak njaalo ak faw ak jàmbur bu jigéen ak xool ko ak bànneexu ci ay waxam ak lekk alal nit ci lu dul xolam di ca sedd ak lekk alal ci turu diine wala ci tinu ko mel na nga di ko waxal ngir ñu bàyyi ko buñ ko jàppee mu de la jox dara nga di ko lekk ak yéexi jëf ju la war mel na julli te amoo ngànt. bul doyadil ab jullit bu ko gëdd bu ko ŋàññi bu ko tiital saa soo ko defee na nga ko tuub. bu fekkee la tax ngay def loolee mooy yar ko ci yoon rek kon dara nekku ca. naka noonu war na ci ab jullit muy wattu aw làmmiñam ci bépp ñaawtiif ak lépp lu ban mel na giñ ci goreel ab jaam wala fase soxnaam. naka noonu war na ci ab jullit muy wattu ay bëtam ba du xool lu xaraam. bu leen xool benn jullit xool boo xam ne da koy lor. bu dee ab yéeféer wala ab saay-saay moom xaraamul, waaye lañ la digal ci moom mooy nga bàyyi ko te jublu ca bàyyi ga laa biire ko ndax mu dellu gannaaw ci loolee mu nekk. dee leen moytoo ànd ak ab saay-saay ndax loolu yëllul ci ab murit. dee leen wattu seen juróom-ñaari cër yi: biir, làmmiñ, pëy, ñaari tànk, ñaari bët, ñaari loxo, ñaari nopp. ku leen sàmm ba duñu moy da nga jariñu lool. cër bu ci nekk daa jàkkaarloog buntu ca sawara. ku leen wattu doo tàbbi benn buntu ca buntu sawara. ku mooy yàlla ci benn cër bu ëllëgee buntub cër boobee ca lañu koy mbugal. jullit bu ne ab sàmm la te danañ ko laaj la mu doon sàmm ni mu ñëwee ci xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. biir dee leen ko wattu ci lu xaraam ak lu lënt. dee leen wut lu lew ndax mooy tax ngeen jege sunu borom. bu ngeen amee lu lew itam dee leen moytoo regg ci aw ñam ndax waru gi gën a màgg mooy regg ci aw ñam. bari na lool ay gàkk danaa ci indi juróom benn ndax ñu mën koo takk. day wowal ab xol, di yàq am xel, di yàq ak mokkal, di diisal cëri ba doo mën a jaamu yàlla, doo mën a sàkku xam-xam na mu ware. day dimbali seytaane, di dëgëral bànneexi, di leen may doole. wut lu lew farata la ci bépp jullit ndax xam-xam ak jëf ju yiw bala laa jariñ ngay lekk lu lew. na ngeen di moytu lépp loo xam ne wóor na leen ne xaraam na wala ngeen njortu ko. dee leen lekk lu yam luy taxawal seen digg rek. aw ñam lu mu neex neex boo koy lekk day mujj doon ay xayta rek.
te ngeen yeewu ne cër yi dañuy seede bu ëllëgee fukk yi may bëgg lim na ngeen ko xam ndax ñoo di yoonu àgg ci yàlla sunu borom. bu leen yeexal lu baax lu ngeen war a def mukk na ngeen di gàttal seeni bëgg-bëgg ndax ñaar yooyu dañuy waral doo jëf lu baax mukk. di leen bàyyi sunu borom xel waxtu wu ne loolu dana waral mujj gu rafet. lépp lu amul njariñ bu leen ko def. bala ngeen a def dara na ngeen jiital yéene ginnaaw bu ngeen xamee baax na wala déet. dee leen moytu xalaat yu bon yi tey taqoo xalaat yu baax yi. bari ab jaxasoo ci lu dul benn njariñ day waral ay bàkkaar rekk ak sori yàlla. na ngeen di wuuteeg seeni bakkan ci lépp lu mu leen woo te koy tuumaal. bu leen bëgg sunu borom gaaw leen a ubbi ndax loolu day gàllankoor góor ñu bari. dee leen jublu yàlla waxtu wu ne te koy sant. dee leen zikkar tey sellal mooy yoonu gaa yu baax ya yëpp. bu leen wàcc sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mukk. wàcc ko mooy yoonu alku. bu leen dëkkaale kenn ci seen xol ku dul sunu borom. dee leen xisaab seen bakkan suba ak ngoon di seet li ngeen di def ak li ngeen di bàyyi. dee leen tuub waxtu wu ne seeni bàkkaar yépp. naka noonu tasawuf am na ay cosaan bi ci njëkk mooy taqoo alquran ak sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam tey bàyyi bànneex yi ak bidaa yi tey màggal sëriñ si ragal yàlla. nit ku ne nga di ko gàntal lu mu def nga wér ko fu baax tey saxal werd te mooy ab dog ci lu baax bàyyi yolam yi ak taawil yi te moo di mbir yi ngay xool mu ci ne na ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama diglee nga defe ko noona. kiiraay yi dox diggante bakkan ak sunu borom juróom benn yii la. bokk na ci yi gën a am doole ci ñoom bari lekk bari naan bari jaxasoo bari wax bari nelaw ak sàggan ci tut yàlla sunu borom. topp yàlla am na ñetti cosaan ragal yàlla te mooy bàyyi ay tereem ak yaakaar yàlla te mooy jëf ay ndigaleem ak sopp yàlla te mooy di tuub waxtu wu ne. mooy yàlla am na ñetti cosaan rëy ndax moo xalak iblis. xër ndax moo génne sunu maam aadama ca àjjana. iñaan ndax moo waral xaabil doomam rey hëbil. sëriñ abdul qadir al jaylaani yu nee na tasawuf ab tabax la bu ñu tabax ci juróom-ñetti kenu tebek sunu maam ibrahim alayhi salaam gërëmuk isxaq alayhi salaam muñuk ayuba alayhi salaam néewi wax ba mel na zakariya alayhi salaam ñeme tumranke ba mel na yaxya alayhi salaam sell ba mel na muusa wala ñeme tilim ak yére yu ñagg solu ba mel na Muusa alayhi salaam barib dox ba mel na Isa alayhi salaam ñeme ak ñàkk ba mel na sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam del laaj ku xam tey roy ku topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. kooka moo lay tegtal yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam di la moytuloo topp seytaane. maa ngi ñaan mucc ci alku àdduna ak allaaxira ak topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. yàlla na ñu doon ay boroomi xam-xam yuy jëfe seeni xam-xam. yàlla na ñu nekk ay walli yu mat. yàlla na ñu nekk mbégum nit ñu baax ñi ci lu nëbbu ak lu feeñ. yàlla na ñu am tuub gu sell akuk leer akuk wóolu ak ay ubbiku. way wi yàlla na doon sababu texe ku koy jëfe. yàlla na nekk jëf ju ñu nangu ba ma gërëmloo ci yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. yàlla na nekk sababu mucc bala ñoo faatu ak bu ñuy faatu. yàlla na nekk lii may murit saadixi ak ubbiku ak ay mbóot ak ay xàmmee. yàlla naa saxal wéetal yàlla ak fiqhu ak tasawuf. yàlla naa mucc ci seytaane ak ay kuréelam. yàlla naa mucc ci lépp luy ñaawteef ak lu bakkan bëggul. yàlla naa saxal tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak julli ci moom ba mujj ma dëkk ak moom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ànd ak teggin. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi. bismillahi arrahmani irrahim. ya rabbana ajjil salaamayka liman maa misluhu yuladu fi ahli zaman. ya rabbana qinil balaa wa darar fi l arbaa al aqiri min shahri safar wa asim lana ya rabbi min kulli kadar wa kuffana min alwaba ya dal xadar. ya rabbana ajjil uqubatan liman xasadani fa anta maliku zaman. ya rabbana ajjil qadaa xaajiman qasadani wa kaana lii walil aman. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kon téere boobu di meññatu Maghâliqun Nîrân foofu la yam. di ñaanal sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim fan wu gudd ak wér ak képp koo xam ne jariñ ñu nati lu mu tuuti tuuti ngërëmal borom Tuubaa gu sax dàkk.